أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. di nuyu waa Touba Koungheul News yëpp ñi nga xam ne ñoo ñu siifur ci sunu seen YouTube bi ñuy wax Touba Koungheul News. di ñaan ngeen yokk abonné yi, di ñaan ngeen like vidéo yi, ñi ñaan ngeen nga tasaare. démb ñoo ngi toll woon ci nit ki nan la war a gëmee malaaka wala boog nan la war a gëmee ay yonant ak lan mooy yonant. tey jii nag ñu war a jàll ci nu ñu gëmee dogal, ndax nit ki daa war a gëm dogal, gëm ne lu am rek yàlla moo ko amal. gëm dogal de mooy mukallaf mi day gëm ne lépp lu am rek yàlla moo ko amal ci xereñam ak coobareem. waaw mukallaf mi daa war a jàpp fas ci xolam na lépp lu am rek yàlla moo ko amal ci xereñam ak ci coobareem. dara du jékki-jékki tàbbi wala dara du jékki-jékki am ci mbindeef yi ba sax ci jëf yi nit ñi jëf kenn deful dara lu dul yàlla moo ko tànn. yàlla xam na ko, yàlla moo ko nattale loolu nga def ko. kon loo ma defal jàppal yàlla ko dogal nga def ko. fekkoon neexu yàlla loolu doo ko mën a def. yow jàmm bi gëmal ne sax jàppal sa xol sa nooy gi ngeen nooy rek jógee fi dem fële, yëkkati lii teg fële, fob lii jël lii lépp rek jàppal ne gannaaw bi ko yàlla dogalee nga ko man. mbir mi lum yomb ci yow fekkoon yàlla dogalu ko kon doo ko man. kon noonu la ñu war a gëmee dogal, jàpp ne lépp lu am ci lu nëbb ak ci lu feeñ, lu kawe ak lu suufe, lépp lu mën a amee rek ñu gëm ne yàlla suñu borom moo ko dogal. moo xam lu neex la moo xam lu naqadi la. nit ñi nag li ci ëpp bu yàlla dogalee ci ñoom lu neex ñu nangu ko, waaye nag su yàlla dogalee ci ñoom lu naqadi ñu naa lii kat du sangam la. te ma ko rombee xool na ma xool boo xamante nii xamoon naa ne lii moom du ma ñàkkaat daal. déedéet jàppal ne yàllaa ko dogal rek, donte mbir mu nekk am na sabab bu nekk am na fi muy jaaree, waaye ak lu mën a xew rek boo lu jëndee ba mu sori rek jàppale ci yàlla lay bàyyee ko. kon loolu mooy dogal. yàlla suñu borom wax na ci alxuraan lu bëree bëri, inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. yàlla nee na mbir mu nekk dañ kaa bind amal ko ab kem, mooy tuddal ko ab appu. loolu dogal la. wa indahu mafatihul xaybi, nekk na fi yàlla caabi kumpa. laa yaalamuhu illa hu, kenn xamu ko ku dul moom. wa yaalamu ma fil bari, yàlla xam ne li ci biir géej gi, wal bahri ak li ci kaw jéeri ji muy kaw suuf si. wa ma tasqutu dara du wadd min waraqatin ci xob illa yaalamuhu dara xam na ko. wala xabbatin du caagan aw pepp fi sulumatil ardi ci lëndmaayu suuf si. wala ratbin du caageen lu tooy. wala yaabisin du caageen lu wow. illa fi kitaabin dara mu nekk ci ab téere mubinin bu bér. nee na kon lépp lu am ak fu mën a amee, moo xam jëni ci biir gi la dàqante, moo xam li ne si kaw, moo xam li suuf, lépp rek ak fu mën a amee rek jàppal ne suñu borom xam na ko. wa maa tasaawoona illa an yashaa Allahu rabbul alamin. daa du leen neex mu am lu neex yàlla rek. lépp lu ngeen am rek jàpp ne yàlla la neex pare mu soog a am. waaye yéen nit ñi moom lu leen soob mënta nekk, lu daa soob yàlla pare. inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. léegi nag buñ ne yàlla mooy dogal rek nga ne kon yàlla dogal kon na bàyyi noonu rek lu yàlla dogal neex na ma. déedéet, nit ki nag daa war di sabablu moo tax mu ne yàlla moom du ñëw di lay soppi ndara yéen soppi seen bopp yàlla fekk leen ci. kon nit ki daa war a jéem a jaar ci yoonu mbaax, yàlla dimbale ko ci. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn araab yi woon bu ñëwoon ci moom ànd ak gëlëm moom daal di boyal gëlëm rek mu dem noonu. yonent bi na ko sa gëlëm gii de yeew ko ba mu dëgër nga dénk ko yàlla, loolu mooy sabab bi. waaye mënoo bàyyi gëlëm gi mu dem noonu rek nga ne dénk naa ko yàlla
bu réeree it jàppal ne kon yaa ko réeral waaye nit day def yi fi nit mooy yeew ko ba mu dëgër ba pare nga dénk ko yàlla loolu mooy sabab bi kon loolu moo jëmoon ci ñi gëmi dogal ñu ñëw ci bunt juróom-benneel bi muy al imaanu bi yawmal aaxiri mooy ni ñu war a gëmee yawmal xiyaam mu kalaf mi day fas ci xolam ne gëm ne ab bis dana ñëw ñu koy wax yawmal xiyaam mu kalaf mi daa war a fas ci xolam ne am na bis bi ñëw bu ñuy wooye yawmul xiyaama muy bis boo xam ne dund gi ci lay jeexee àdduna fa lay yem su ko defee suuf yii yàlla soppi ko dindi doj yi dindi biddiw yi dindi géej yi su ko defee nag nit ñi dundaat gannaaw bi ñu deeyee yàlla suñu borom kenn ku nekk la nga defoon ci lu baax mu fay la ko la nga defoon ci safaan mu fay la ko bis boobu moom la ñuy wooye yawmal xiyaam mooy gannaaw bi yàlla wale bofta bii ba ñëpp faatu lépp lu fi nekk yàlla dindi ko te toog diir bu yàgg yàlla suñu borom dekkal nu su ko defee kenn ku nekk la nga defoon ci lu baax yàlla fay la ko nga bég la nga defoon ci safaan yàlla fay la ko ngay jooy loolu su boobaa itam nag bul wax kenn ndax yaa defoon lu ñu duma nit ki nag su defee luñ ci duma buy jooy ba mu xool kenn kon loolu mooy yawmal xiyaam moom itam yàlla suñu borom wax na ko ci alxuraan lu bëree bëri yawmal xiyaam bokk na ci aay yii inna yawmal fasli kaana miiqaata yawma yunfaqu fi suuri fa taatuuna afwaaja inna yawmal fasli kaana miiqaata nee na yawmal xiyaam de bis la boo xam ne yàlla nga amal a waxtu saa waxtu jotee daal yawma yunfaqu fi suur mooy bis ba nga xam ne ci la malaaka mi wal baftu bi fa taatuuna afwaaja futihati samaau fa kaanat abwaaba dal di ubbi asmaani la ay bunt suweetil jibaalu ñu gis montagne yi dox mel na ko am ay tànk loolu aaya la yoo xam ne day wane rek ne suñ borom mi ngi soññi mi ngi xupp mi ngi napp waaye ñun day nelaw rek inna jahannama kaanat misaada li taaxiin safara we ñu wax jahannama de dañ kaa tëroo ñi nga xam dañoo beewoon nga xam ne day nekk seen delluwaay laa bi si na fi axaaba danañ fa sax ab diir ay diir yàgg laa yazuquuna fiiha bardan wala salaaba duñ fa lekk duñ fa naan lulut ndox mu tàng jër illaa hamiman wa xasaaqa loolu mën naa bàyyi xel kon loolu mooy li jëm ci yawmal xiyaam kon foofu yemukaay la ñu yem fi su ko defee nag biñ tàmbalee téere bi yàgg na waaye dañoo bëggoon def ko mi njàngale mu yaatu moo xam ne ku ko topp da nga jàng téere yu bari soog a jàng dara ñu bëggoon nag boole téere yu bari nga xam ne yow vocal yi soo ko dégloo dañ say amaale xam-xam bu yaatoo nga xam ne ki jàng téere yu bari yow du la raw moo tax ñu tàmbale woon ko indi juróom-benn yi nga xam ne moom la mukallaf mi war a gëmam mat juróom-benn yi benn bu nekk indi nañ ko toftale ko ni mu toppee koo xam ne audio yi yaa ngi ko yor boo ko topp ndànk-ndànk di ko déglu ndànk-ndànk dana yokk sa xam-xam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu